alors tey dañuy waxtaane li nga xamante ni moo di ceinture de sécurité. C'est vrai que bien-être itam du ci kër gi rek du ci bureau bi kese mais oto yi itam am na bien-être boo xamee ni war nga ko am pour ne pas nga bañ a am ay jafe-jafe pour assurer sa sécurité. waaw ni nga ko waxee Pape Cheikh noonu la pour assurer sa sécurité maanaam sax civisme bi war na law ba ci li nga xamante ne moo di biir oto bi ba tax na nag dañuy ñaax saa su ne nit ñi ñuy jëfandikoo li nga xamante ne moo di ceinture de sécurité mais balaa dara ñu daw rek xool ki nga xamante ne ñoom ñoo di ay professionnels lan nañuy wax ci njëriñu li nga xamante ne nag moom moo di ceinture de sécurité Pape Cheikh. ku wax oto ne ceinture de sécurité wala sax ñu ne ko ceinture bi lay aar su fekkee ni yaa ngi dawal Pape Samba Mbodj di moniteur ci ab auto école di ñu xamal nag njëriñam. ceinture de sécurité moom mooy élément ça fait partie des éléments essentiels ci conduite maanaam bu fekkee ne da nga dugg ci oto bëgg a dem déplacé wu donc dañ ko jël ci nga xamante ne moom moo lay dimbali di la aar ci yi nga mën a jànkonteel mbir yi nga xam ne mën nga ko jànkonteel ci wàllu dawal. ceinture boobu nag di lay aar ci yenn xeetu accident yi yu mel ni ay accident mortel. njëriñu ceinture de sécurité mooy daf lay aar ci maanaam bu fekkee ne da nga dajeek ay musiba def fa choc matériel daf lay bloqué déjà nga bañ a génn éjecté wu ci oto bi voilà wala nga bañ a déraper sa bopp dal ci pare-brise bi wala mu dal ci volant bi. la majeure partie des accidents mortels boo ko seetloo la majeure partie laa wax waxuma ne lii moo koy causé wala nii mais ceinture de sécurité manquement ci la bokk. Dame Diop di taximan bokk ci ñi nga xamante ni dañu jëfandikoo ceinture boobu di nag lu primordial pour ñoom ba tax na foo ko fekk nag mi ngi koy takk. ceinture moom tous les taximan da nga koo war a takk ndaxte mooy si sécurité soo ko takkut tey jii soo rombee am na loi am na droit jàppale ci. accident bu amee yow doo buuse fenn loolu mooy njariñu ceinture daal. su ñenn ñi xamee lii di njëriñu ceinture boobu ñu mel ni Amadou Ndoye dem ba mel ni xamuñu wala sax ñu sàggane ba tayal di ko takk. loolu waral muy dem ba diplômé sax takk der yi naam sax ñàkk takk ceinture boobu bokk na ci xeetu infraction yi tax ñu mun laa attestel. xam nga ceinture gi takk fii pour boo génn longo voyage moo tax nga takk ceinture mais xam nga biir dëkk bi nii doo fi loo xam ne la jar nga takk ceinture ak tàngaay bi ak ba tamit xam nga suñu oto ceinture yi day tilim ak su solo yére weex léegi boo ko takkee boo wàccee daanaka chaque jour da ngay fay te fii boo fóolu da ngay fay chaque jour léegi moo tax ñu day taay takk ceinture nag mais policier dañuy sonal quoi ñu fay lu ay 6000 francs te xam na loolu jëru ko quoi parce que fii dëkk bi amul alit boo fi daw boo xam ne ni jar fi takk ay ceinture. ceinture boobu nag nekkul ni chauffeur bi rek moom moo ko war a takk ndax passager yi itam lu leen war la. ñi ko war a takk du yemul rek ci chauffeur bi rek même ñi nekk ci oto bi képp koo xamante ne yaa ngi ci oto bi moo xam passager yi la moo xam sa doom ak ñëpp war a takk ceinture de sécurité donc kon ceinture de sécurité dafa bokk ci éléments yi nga xamante ne essentiel sur l'installation au poste de conduite. donc boo nekkee conducteur sax pour nga am bien-être dans ta voiture il faut nga takk sa ceinture de sécurité te pourtant kenn du ci bàyyi xel on parle beaucoup plus de infraction wala xaalis bi ngay fay alors que li njëkk mooy bien-être bi nga war a am sa auto n'est-ce pas. exactement Pape Cheikh comme ni nga ko waxee li jiitu mooy bien-être bi nga xamante ne war nga ko am li nga ci sa biir auto nee nañ ne que ay nit yu bare wala képp koo xamante ne mi ngi dawal bu fekkee mi ngi doon takk li nga xamante ne moom moo di ceinture de sécurité maanaam environ 100 vies seraient sauvées chaque année te sans compter aussi souffrance yi nga xamante ne yaa ngi koy teg sa bopp di ko tegaale sa ay mbokk ba tax na sax y a pas longtemps le 28 mai dernier ministre bi nga xamante ne moom mooy gérer ay infrastructure des transports terrestres ki nga xamante ne moom moo di Thierno Alassane Sall lancé woon na wala defoon na ci sax benn déclaration bay naan nag fi mu ne nii bu fekkee ni daal nit yi dañ doon takk li nga xamante ne moo di seen ceinture de sécurité 65% de décès liés aux accidents dina wàññeeku léegi nag ba tax na ce que je vais faire Pape Cheikh yow tu es un conducteur donc dama lay poser question boo xamante ne tu réponds par vrai ou par faux léegi nag nee nañu li nga xamante ne moom moo di auto la première chose la ceinture de sécurité parfois da ngay dégg nit mu ne la ceinture de sécurité elle est dangereuse parce que mun na bloquer en cas d'accident ba tax na man duma ko ñemee takk parce que bu accident amee man bu fekkee takkuma ko tamit mun naa gaañu wala ba day bloquer ba du ma mën a génn ci auto bi yow ça c'est vrai ou c'est faux. c'est faux. c'est faux alors tu as parfaitement raison li leen Pape Cheikh wax dëgg la parce que nee nañu en cas d'accident violence bi nga xamante ne choc bi moom lay am
bu fekkee ceinture bi moom mooy constituer matière bi nga xamante ne moom moo lay téye ba nga xamante ne choc bu fekkee am na dara loo xamante ne daal lu metti duna la daal maanaam ceinture bi daf lay protéger mais par contre am na ñenn ñu ko wax bon on le sait le port de la ceinture de sécurité c'est obligatoire ou pas? Obligatoire. Voilà mais obligatoire est-ce que c'est obligatoire pour les passagers Pape Cheikh? Oui, obligatoire pour les passagers. kat kii nekkate caafaas. mais soo waaw xale bu bëggee ndeyam. caafaas demal. caafaas du ko mbin bëre. caafaas demal caafaas. Baye Cheikh lay bëggee. caafaas gisal. caafaas xale su bëggee ndeyam. caafaas gisal. caafaas yeew leen rek lay seetaan. maa dégg kon boo comme ni ñu leen ko waxee. caafaas xale bu bëggee ndeyam am na ñoom amuñu droit takk ceinture. mooy une femme enceinte. xajab bu wasine bu tollee par exemple au-delà de 4 mois. moom ceinture sécurité dootu ko takk. parce que dem na sax ba benn moment boo xamante ne une femme bu fekkee da nga nekk jigéen bu wërul et que tu es à un stade avancé. on te conseille même ngay bañ a dugg ci oto. parce que yooyu nañ ci voilà pour ton bien-être. juste pour terminer aussi parce que nee nañu li nga xamante ne la ceinture de sécurité ne sert à rien par rapport au petit déplacement. parce que déglu ngeen sànq taximan bi lu mu. bon après jigéen ñi bàyyi seen biir yi bu mu mbëllëxee noonu itam. ñu war a takk ceinture de sécurité ou pas. am naa ci xas yéen ci xasawaay. ki sa sang moo dafa seen damay laaj est-ce que Mamadou Ndoye Bane am na droit takk ceinture. Bane est-ce que dafa war a takk ceinture. et j'ai une amie boo xamante ni yegg na aéroport Amérique ñu bëggoon ko refouler parce qu'on lui a dit que dafa nekkoon à terme. alors que bii rëy rek quoi. américain dañ ko bëggoon delloowaat quoi. elle se reconnaîtra. voilà donc Pape Cheikh rek c'était tout juste vraiment pour ñaaxaat ñi nga xamante ne moom moo di askan bi ñuy defaale attention parce que bu ñu waxee aussi port de ceinture de sécurité ñi ngi ñaaxaale ñi nga xamante ne aussi dañuy dawal lu mel ni scooter ñu leen di ñaax ñoom it ñuy sol ay casque parce que da leen di aar pour seen bien-être. très bien. caafa xale bu bëggee ndeyam